jërë ngeen jëf mbokki internet yi Buzz Total TV woy leen tey abonné tey partagé tey like vidéo bu baax a baax ba tey rek mbirum Ousmane Sonko di way di teey ay xel si ay patriote ba tey ndax dina bokk say élection yi 2024 wala du si bokk maanaam lu si mën a amit ñii di ay patriote di waa Pastef ñun ñëpp rek jàpp nañ ne daal la 15 bi ñu dëgmal di la samedi danañ investiture li nga xamante ne si nag moo di seen candidat te seen candidat kenn rek la mu doon président Ousmane Sonko. président Ousmane Sonko nag yenn patriote yi li seen xel di ñaawe moo di ndax daan bis ka daanoon ci diggante moom ak Adji Sarr te daanoon kasa ñaari at yi kaso yoo xamante ne si ne ferme daf ko war a tëdd loole nag ba tey kenn jëliwu ko ma nga fële sa cité kër góor gi ñu barricade ko loole nag ba tey muy wéy di am ay rumandat si coow li si internet bi ñuy wax ndax loole dina tax Ousmane Sonko bokk si ay élection wala du si bokk lu si mën a am patriote yëpp ñoom jàpp nañ ne daal seen candidat amul lenn lu koy tee mën a bokk si ay élection ñu ngi koy jàppale si bépp côté rek ba tax na rek ñoom jàpp na ne kii di président Ousmane Sonko mooy seen candidat ba tax na danañ ko amal ab investiture samedi bi ñu dëgmal pour def ko rek seen candidat mu seen mbër si élection 2024 yi woy leen tey abonné tey partagé tey like vidéo bu baax a baax